am na yu bari du la jaaxal. man loolu laa gëm day métti lool ci police yi naar yi lu ne lañ lay gàcca te foofu maa ngi fii taxaw tuuti. bon ñun ay sénégalais lañu mais ñun lan moo tax respecté wuñ mu daal man affaire boobu ba léegi déranger na ma trop parce que ñun bari na réew yu ñuy jaar respecté wuñu quoi Ablaye. te pourtant ñun dañoo respecté étranger yi fii. waaw déggoo li ma la man li ma gën a jaaxal mooy. am na loo nga xamante ni si mi ngi xew ci réew yi. sénégalais du ci def benn interpellé du ci wax. mais lan moo waral loolu lu dul maanaam ñun daal affaire politique bi rek la ñu topp duñu topp doomi réew yi nekk ci àll bi pourtant gis nga Sénégal gi li fi ëpp doomi réew yi nekk ci àll bi ñoo ko indi. demal Argentine nga xool. waa Argentine sama gars yi da leen nuyu de passage. barki Rasulaay nga dem Brésil gii. wàcc dugg Italie dugg Amérique xoolal gars yi dañuy ñafe ay conteneur di indi xoolal di ay milliards la ñuy wàcce ci Sénégal gis nga yoonu suuf yi ay milliards la fi gars yi jaarale. di ko tuur ci biir dëkk bi di xoolal balaa ngay ñëw golo lañ lay def tubaab dañ lay def golo ba nga yegg si. deuxième partie bi la ñuy dugg pour jéem a tënkaat képp ku ñuy seetaan ngeen ñuy bàyyi xel kon seen Djiby bu ginnaaw bu ñu jugee si détail Europe yow sa njëkk a ñëw Europe si yan condition nga ñëwee. waaw laaj nga ma nag lu ma fierté booy loo nga xamante ni si ci laa amee teraanga presque. man oto laay jënd jaar ci yoonu suuf bi. maa ngi fa déparé woon donc 2007. 2008 bon 2008 nag ba 2022 bii ñu nekk daanaka benn yoon laa mos a jël avion ñëw fii. waaw muy daanaka ren ak daaw mais su ma liggéey lépp ci business yi yoonu suuf laa jaar wax dëgg yàlla. loolu daal ginnaaw yàlla daanaka li ma suturloowu lépp daal foofu laa ko liggéey. moo tax aller retour ngay def. non wala aller rek ngay def man damay chargé ñëw. jël avion ñibbi. mais doo yab benn nit. non du ma yab nit quoi. su may matériel say matériel ngay yab. su may bagage. wala ma ànd ak nit ku may dawalal beneen oto wala affaire yooyu. mais yoon bi noonu ko mën a expliquer. waaw yoon bi nag yoon bi moom xam nga. bon métti na méttiwul ci affaire góor. mais lu danger la tim ci ay jamono mais léegi si garaawatul. parce que booy xool tali bi léegi daanaka ñëw na ba dax la. te bu njëkk tali bi egsiwul woon dax la. bu njëkk tali bi boo dajee camion booy cëppeelu yow sa pono di la abal. waaw daanaa jóge Espagne ñëw ba fii. 7 pono dinaa ko toj ci àll bi 7 pono dinaa ko toj ci àll bi mais affaire bi day doon loo xam ne si yow da ngay am ngëm-ngëm nu yow 10 nga waaye di nga yegg ci kàttanu yàlla. waaw da ngay di gëm ni 10 nga mais di nga yegg ci kàttanu yàlla parce que tim mbir mi tollootul sax léegi ci jamono yi fu ñuy taxawee naan yoonu suuf léegi ñëpp a ko xam. mais ba muy garaaw dëgg. boobu moom ñëw fi moom daanaka dafa xawoon a metti jihaad ju doy waar la woon. waaw jihaad boobu télé bi sew na. affaire yi naar yi doy na waar daal policier naar yi yaa ma gën a xam mais léegi si dañ ñoo comprendre ba xam ne sénégalais yi ak mali yi léegi ñëpp comprendre yoon bi léegi. léegi yoon bi comme voyagé nii rek comme voyagé mais nag ci kaw nga xam ko. bari na ñoo xam ne si tey. mais doo am ay problème pneu wala nga am ay yenn problème mu kii yeeg yooyu. man lu ma dajul ci yoon yi am. c'est-à-dire que. man maanaam sonn dama dul sonal. man sonn. du ma yëg ni sonn naa parce que dinaa toog foo nga xam ne si ñaari fan benn problème moo may téye soo ñëwee netti ko dañ lay yërëm yow di la nee naa yow sawaay affaire bi métti na mais yow doo ko sentir quoi. amul benn foo nga xam ne tey di nga fa am problème nga dégg ñu ni sénégalais tey jii waa maanaam suñu nguur gi taxaw na wax ci dara man musuma ko gis. te imaginer li fi dee wala ñu def la loo xam ne tey amul benn doomu réew bu ko ñemee def Sénégal gi te ñoom ñooy taxaw nag garder la man loolu daal lu ma xaw a déranger la loolu nag war nañ ci waxtaanaat beneen émission boo xam ne si yow saa boo amee jot ñu gën cee yaatal parce que man dama cee teg lu sama bët lu bari. man mi di wax dama cee dund lu bari ñu bund xataal ma ba tàyyi ci àll bi fanaanal ma. da ngay joxe xaalis da ngay def nii da ngay ay maltraité te boo daf daloo ñu def la loo xam ne doo ci man dara te nag mënoo diis di jaay force. waaw mais comme boo àggee si benn dëkk nii da ngay fanaan foofu wala da ngay jël hôtel wala nu mu demee. waaw foofu dafa bëri ay façon da ngay gis ñoo xam ne si tey bon dañuy
def loo ngay man rafet du ma ko rafetlu muy da ngay gis tey ku taal oto jógee Casablanca yaa ngi dégg dugg Marrakech Agadir war a noppalu doo ko def da ngay forcer te gis nga oto ni nga war a noppaloo noonu la war a noppaloo dëgg la man day maa ngi ci dugg 20 ans mais bis bu ma dawalee ba ngoon damay gaare wut foo dalloo musuma daw guddi goo xam ne si guddi gi maa ngi koy daw di war koo nelaw jamais de la vie man fu ma dawee ba 9h 10h dëkk bu ma mën a dugg damay dugg jël hôtel ak ku ma mën a àndal nag damay jël hôtel fay sama 10 euros gaare sama oto sangu ba set lekk ba suur tëdd nelaw bu ma nelawee ba 8h nag ma jógaat sanguwaat taal sama oto vérifier sama moteur doog a jógaat man noonu laay def ci yoonu suuf parce que responsable day xam ne responsable la bari na oto yu ñuy indi fii tey nga dawal ko enchaîné ko egsi boo ñëwee 1 mois boo xefee moteur bi day yàqu parce que oto dafa war a noyyi. dëgg la en parlant de ça maanaam li nga wax ñun teguñu fenn Tunisie coow la fa am fan yi passé déjà. non loolu ñii war nañ ci état bi war na cee wax. pourtant ñëpp a ngi jëli seen i doom réew yëpp a ngi jëli seen i doom mais gis nga fi mu toll nii dañoo toll ci réew àddina boo xam ne si xoolal kenn neexalatul kenn. gis nga fi mu toll nii ñun kenn ëppale wuñu dara. gis nga fi mu toll man mii. barki Cheikh Tidiane su ma ñëwoon fii damay suturaw ñun ña fa nekk nañu gëm loolu ñu nekk foofu ak ñu bañ faa nekk suñ ñëwee fii dañuy suturaw gis nga fi mu toll nii gouvernement war naa taxaw ci benn doomam buñ ko laalee rek. man loolu laa la jëkk a wax ca waxtaan wu jëkk wa ñun war nañoo xoolaat suñu bopp respecté wuñ ñu. billahi wallahi taala respecté wuñ ñu moo tax fi mu toll nii jeune a marre man bokk. man damaa sonn parce que bari na tey ñoo xam ne si dama leen di defaat ci loo xam ne man sax danger la ci man. mais damay gëm ni nit ki daa war a gëm boppam. waaw lu wér. ñun dañoo ni ñuy gëmee suñu bopp nag foog état jàpp ci. état dafa war a wan ne ñun ay Sénégal la mais ñun tey li ma la ko mën a foo waxee ci Sénégal ñun non ñooñu amuñu problème Sénégalais amuñu problème quoi ñooñu garaawul te gis nga bu maltraité ñëwee noonu nañ leen maltraité xam ne du mujj fenn. loolu nag moo jeex gis nga loolu nañ ko jéem a jeexal niñ koy jeexalee état bi na taxaw. ni muy taxawee mooy ñun tey da ngay gis koo xam ne dañ ko rey. bari na ñun rey Europe dañ leen indi fii naxasal mu jeex. du jeex du xaaj joo xam ne si tubaab ba leen rey mujjul fenn. ay samay copains yoo xam ne si tey jii Italie France dañ leen a boom wër leen bëgg leen fekk leen ñu rey leen mais dara mujjul fenn ah. mujjul fenn dëgg xam nga fu mu mujj. fexe ñun ñooy fexe récupérer suñu néew indi suul. te gars yi dañuy nekk di dajale seen. waaye dama ne xoolal dañ naan bu ñu paree dañ naan. mais kon nag loolu ambassadeur ak consulat yi. xoolal ñooñu ci boppam. dañoo defut dara. gis nga bu coow li waxee dëgg des. ambassade yi defuñu dara xoolal fii ba Amérique nag. ñi ciy def bariwut. ku fa nekk sa bopp nga fa nekkal. gis nga ñun. lenn rek ngay def yow yaay def nekk gëm sa bopp. booleeg di moytu. xam ne lii yow bu la ci dara dalee. yow perte nga sa famille perte nañu. boo gisee lu bari gars yi di ko moytu loolu dong nga tax da ngay xam ni yow da ngay perte sa famille day perte loolu dong moo ci mais yow ko nga xam ne si yow wóor na lii boo ci duggee yow mën nga cee génn kenn du la ci jàppale kenn parce que man gis naa fi problème yu tay dañuy woo ambassade woo ba tay doo ko sax jot pour nga jot ambassade wala mu déranger loolu man lu jafe la xoolal loolu moo tax nag loolu lu ngeen war a liggéeyaat la quoi waaw loolu moom lu am solo la xam naa tamit wàllu conteneur yi waaw maam conteneur yi tim ñi jëlee bitim réew conteneur yi maanaam fi mu toll nii booy xool xam nga conteneur ñaata la woon 1500 1700 1500 euros 1700 gën caa seer nga yàpp ñu wax jox la heure ñëw jël yàpp indi la Dakar mais léegi si 3800 la 3800 mais affaire bi tim doo xam daal qu'est-ce qui se passe ba fi mu toll nii bari na ñoo xam ne si dañ cee nekk nii rek mais amuñu ci dara conteneur dañ cee ne ba ci yoonu suuf bi bari na gars yoo xam ne si fierté lañ ko def nii rek ndaxte doon nañ gagné mais gagnétuñ dara ndaxte da nga daan yëpp oto ba mu fees boo ñëwee wàccee jaay am dara jox sa famille dara yow nga am dara nga jaay sa oto mais léegi daanaka yow budul sërité bi ngay indi boo calculer li nga fare yëpp commission yi nga joxe 100% yi ciy am wala 80% yi ciy am boo ko calculé boo ñëwee toog sa table def noonu xool da nga doo am dara yooyu yëpp nag xëy na sunu nguur da nga koy jiiñ suñu nguur mais tim ñun ci suñu bopp dañoo war a jël suñu responsable parce que booy xool Mauritanie tey yaa ngi fay joxe benn consomme boo xam ne si ñoom duñ la ko delloo muy camion bi
muy oto bu ndaw bi tey da nga fay xaalis boo xam ne si dañ naan xaalis bi da nga koy joxe pour ko xawma tal nga daal di départ te li gën a garaaw nag mooy imagine tey man ma ñëw Mali man ma jëm Mali tey jox leen samay kayit frontière fii ba Mali samay kayit man duma ko gis fii ba Mali samay kayit man duma ko gis tey bu ma duggee Mauritanie sama résidence dañ koy jël sama passeport dañ koy jël ñoom douane de def ci seen poche benn kayit laay yor bu may dawale sama oto ba ni ma ñëwee Rosso frontière Rosso Sénégal benn këyit laa yor mais imaginer kooku li mu yor ci ay séjour tey bu deewoon ci àll wala mu tàbbi fenn. waaw dëgg la. léegi ñun nan la ñuy def. waaw lu wér la de. ah da ngay pii rek. ti nag yow boole bu fekkoonte ne joxe woo fa de mais da nga fay joxe ay 200 wala 150 wala 160 euros. pour garantie la. mais loolu c'est démence. ñun donc laa gis ñu koy def. léegi loolu yëpp nag. ñàkk a respecté immigré rek su ñun ñu ci àll bi man nag li ma ciy ñaan mooy lii maa ngi koy lancé appel wa ñii nekk ci état bi waaw état bi nañu wàññi coowul politique ci jéem a defar réew mi coow li fajul dara ki war a yor réew mi mi ngi ñëw te kooku day yor réew mi force gi nga kooku xawma ku mu doon mais day yor réew mi force Senghor fi jiitu woon te mi ngi ci suuf Abdou Diouf jiitu woon mi ngi France Laay Wade moo fi nekkoon mi ngi France kii fi nekk nii tamit nag gëm ni yàgg daf fiy jóge naam gaa duñ ñu def fi dara mais lu mu defoon na ko xeeb def lu ko gën a dolliwaat baax loolu lañ koy conseillé bi ñu topp mooy na am ngëm-ngëm ni daf fee war a jóge keneen toog ñi ci wetam tam nañuy wax dëgg waaw lu wér ñi ko wër bari na nguur goo xam ne ñi ko wër a ko yàq ñoo dugg la lu wér te gis nga moom du ma ni bon na mais bari na ñu ko wër ñoo xam ne si ñu bari li ñuy def teguñu ko fenn yow imaginel man nan laa mën a nekk réew mais ñaar fukki at ak ñaar yow ma ñëw tey fekk ku dugg ci nguur gi ñetti at milliardaire la dëgg la de loolu moom neexul moom 3 ans nga nekk ko Sénégal gu pauvre gi yow doon ci milliardaire say doom milliardaire pourquoi ça waaw dëgg la de mais lu logique dañ koo xam dañ koy xam foofu nag dañuy dëgg teg sa baaraam tuuti ñu daal di waxtaanee tënk ko mooy imaginer nit ku jóge fii lijjanti ba dem bitim réew def fa quelques jours ñu ne dañ koy repatrier dañ koy war a indiwaat forcé ko fan yi passé rek am na Tenerife ay 35 personnes xaw ma 30 je ne sais pas ñu ne dañ leen di indiwaat ci noonu je ne sais pas xawma lu xew nag ñun dañ leen indi ñi nee nañu président bi moo signé affaire yooyu moo wax ni dañ leen di indiwaat affaire yooyu mais après da ngay xalaat lan moo ko waral quoi parce que lu ko waral da nga ko war a xam yaa ngi dégg li waral loolu da nga ko war a xam bu baax parce que nit ki dim mënoo ñëw dem Europe pour jaay sa doole ñu ñëw rek dañ lay indiwaat ci réew mi man boo may jëlee nag may wax lu leer teg ma ci contexte yu wóor contexte bi mënut a passé suñu diggante man ak yow nan laay ñëwee ak lan laa fay fekk fa ma jógee lan moo fa xew su ma delloo lan laa fay fekk comprendre nga li ma wax parce que nit ki tamit mënoo ñëw fexe ba dem fa nga yaakaar mun la fay indiwaat nañ la indi ci norme yu leer. mais nag buñ lay indi dégg naa dañ lay teg benn pression boo xam ni. xam nga pamteel la xaw ma ni mu demee noonu. am na image yu ma jot a jor quoi. waaye du jeex am na ñu ma ko envoyé ñoo xam ne fa lañ nekkoon. xoolal 115 personnes. avion bi ma doon ñëwee man. 2006 bi ñu ma indee fii. dañ ma monote ñun ñëpp lañ monote billaahi dañ lay monote mais man dama doon nit ko xam ne si am na loo xam ne yëngalu ma même suma famille day lu bari day xew mais du ma yëngal. parce que lu tax du ma yëngal. man gaaw maa réactionné du ma réactionné. bi ma laajee policier bi ni ko lan moo xew dañuy yóbbu Sénégal mun waaw dañu dem Sénégal mais Ablaye Wade moo signé benn décret pour ñu yóbbu leen Sénégal ma ne ko ok daal di yéeg toog bi ma yéegee toog 2 policiers ñoo toog sama wet di ma defal quoi te expliqué man leen non amul problème ñoom français la ñuy wax ak yow. parce que boobu yàggagoo fi mais ma ne leen bi ma ñëwee nag fii. gars yi di expliqué man leen doomu aadama ak lu mën a xew. boo koy déplacé sax war nga koo teg ci norme yu leer. man leen yéen imaginer ñaata centaine de personnes yi ngeen indi fii Sénégal ci ban yoon ngeen leen teg xanaa ñëw rek wàcce rek bàyyi ñu dem ñëw rek wàcce bàyyi ñu dem benn 10 000 francs la ñuy joxe xam ak benn sandis. te li gën a garaaw mooy xoolal espagnol bi da lay jox xaalis bi pare na denc ko boo yeggee dañ koy jël barki Cheikh Tidiane 50 euros xoolal avion bi lu muy réeree ku ne 50 euros lañ lay jox. ba pare naan la dugal ko ci silibak denc ko ndax booy wàcc ñu koy jël
mu xam ne ñun réew mu nu jëm réew mu garaaw la mais man ko man dugaluma fenn man fii laa moo tax nag booy di fipp pour génn réew mi voilà ndax loolu moo parce que yërmande yi tubaab yi am ñun suñu kii am dama ne gis nga Europe ku fa nekk ku jóge fii soxor boo demee Europe da ngay baax waaw mais ñi teg di lii nit ñi comme ça di la wax naa la lijjanti papier pour nga dem te dem bi mën na yomb mais dañ koy teg si procédure yi metti ñooñu ci boppam wàllu nguur gi dong laa koy jiiñ gis nga fi mu toll ni papier man gëm naa ne boo tegee ci norme lijjanti ko nañ la ko jox buñ la defal intermédiaire mais fi mu toll ni intermédiaire yi ñoo bari pour nga am papier problème la waaw te tubaab bi bu waree ñëw fii day yomb si waaye day facile waaye déggoo li ma la wax man am naa koo xam ne day indi fii ay camion ti xoolal man bu ñu egsee frontière moo may gën a gaaw jàll man bu ñu ñëwee frontière daf may woo Gibson foo nekk ma ne ko man de jàll moom mu ne ma man lijjanti naa ba pare yow laay xaar maa ngi ni génn naa nga xalaat ne yow mi affaire bi doy na waar doo ko mën a lijjanti yow nag booy dellu tey boo wàccee aéroport donc contrôle ba ngay am foofu pour nga jàll sa beneen problème la lu doy waar laa lay wax parce que problème bi mooy ñun nañu gëm ni fi mu toll nii benn réew gën a tuñ ñu nag oui benn réew gën a tuñ ñuy nit gën a tuñ ñuy doomu aadama xëy na jamono maam borom Touba sëñ Alaaji Malick métti woon na mais ñoom jihaad juñ fi bàyyi nañ ko téye ñun rayante ko jihaad jooju moo fi nekk ba léegi nag parce que fi mu toll nii taxaw jot na wax li xew gis nga li xew Tunisie gi c'est pas logique gouvernement bi di taxaw di seetaan na dem jëli doomi réewam comme ni nit ñi jëlee seen doomu réew teg argument yam teg foofu ñu teg ko fii ci Sénégal pour lan donte nit ku ñuul la mais naa tegu si yoon teg ko ci dëgg mu jeex tàkk dëgg la de parce que ñun fi ñu toll nii nag war a dëgg yàlla ñun lu ñu manqué Sénégal manqué tuñ dara sawaay amaguñ nag lu ko exploité mais ci kanam ci jëmmi jamono bu ñu gëmee suñu bopp dina demee neneen. waaw man tamit la moo ma jaax lu tax étranger yi ëpp fi ay lu ñuy occupé si Sénégal fépp foo dem secteur yëpp amuñu teguñu leen benn loi joxuñu leen benn droit. teguñu leen benn sart. tey man mii di wax ak yow ni tey bu ma demee fee bëgg a dugg ci benn liggéey dañ may dugal formation tey bu may jàng permis dañ may jox formation. bu may sakar permis camion dañ may jox sa formation teg ma xaalis bu métti nag. ak concentration boo xam ne bu ma ko deful du ma ko am. mais tey si Sénégal ngay dugg. naar yi tubaab yi chinois yi da ngay ñëw lijjanti sa business rek ñëw lal def muy dox yow ki yore marché bi tey jox ko xaalis rek yow yóbbi mu yaatu. tey doo am benn dossier boo xam ne ci tey jii di nga ko teg tey mu garanti sax ni yow yaa ngi fay ci réew mi dara. lu dul ko yore marché ba mooy gérer lépp te la muy gérer lu ci bari ci poosam lay dem du jeex du xaaj bi ci topp moo di ñun tey nga ubbi place nii rek Europe lu métti la bari na ñoo ubbi woon nañ mais dañoo tëjaat parce que sart yi ñu lay teg te Sénégal gi amu fi Sénégal boo demee fi mu toll nii ay Patte-d'Oie ay dugg Parcelles chinois yaa ngi ni gaañ plateau Dakar Pékin étranger yaa ngi ni gaañi tim du mujjul fenn da ngay ñëw si réewu jàmm di fa liggéeyloo doomu réew ma te yow doo dem Europe bay liggéeyloo tubaab moo lay liggéey wala naar man dama gaare li lay wan rek ma jox la benn exemple dama gaare rek suma benn xaritu tubaab ñoo ni ma yow koy liggéeyal ban entreprise nga nekk parce que Rasulaay ma ne ko ma reetaan ko ma ne ko loo wax mu ne ma ban entreprise ngay liggéey entreprise bi ngay liggéeyal de oto bi mu la jox dafa rafet te yow bagage yi nga yor nii dafa cher entreprise bi ngay liggéeyal c'est bon ma ne ko lii maa ko moom mu ne ma noonu ma reetaan ko ma ne ko pourquoi ça nga yaakaar ni ñun mënuñoo am lii mu ne ma kon yow boo demee seen réew ab roi nga fay doon ma ne ko am naa ñu ëppale fii ma ne ko fii nii am na ñoo xam ñoo fi ëpp xaalis fuuf mu ne ma noonu loolu mënta ne affaire boobu nag la ñu war a fexe dindi ndax xam ne ñëpp a war a am ñëpp a war a maase. parce que problème bi mooy ñun bu ñu jàppee ni tey ñun ñoo war a dawal oto yu màggat yi wala ñun ñoo war a yor bagage yu bon yi kooku man du ma ko nangu. am na lu ma la waxoon te njëlbeen Youssou Ndour dafa am benn baat bu mu wax bu am solo man ci laay dund lu bari. ba gis nga tubaab. wax ko sa dignité yaay kan. mais bul ko wan ni yow yaa ma gën a fort mukk man du ma ko def complexe si moom. waaw complexe bi lañ war a jeexal. waaw bi ci topp mooy nañu gën a góorgóorlu ci bagage yi. yow bi nga ñëwee léegi loo investi si sa dëkk. waaw man bi ma ñëwee fii yàlla suturaal na ma. maa ngi ci tool yi. tool yi. maa ngi ci tool yi. et puis. jot nañ gis sa li nga kii supame beeg yenn macha allah am na yu fi nekk am na yeneen yoo xam ne si ñi ngi ci àll bi. am na ci yoo xam ne si tey. maa ngi ciy suturoo maa ngi sant yàlla ba fi may wax ak yow nii. ñi ngi ci daal parce que
daanaka ñun bu ñëwee fii duñ toog fi ñu toll nii parce que dañoo bëgg a wuññeeku ndax dañoo sonn laay. waaw li may digal gars yi daal mooy ñu gën a visé wu ci wuññeeku parce que tim suuf si am na njëriñ. man daal ñi ngi ci wàllu mbay mi fi ñu toll nii. ti tooguñu. ak yeneen ak business yi pièces yi détails yeeg. yu sew sewaan xam nga nit ki doo toog. boo amee benn buntu boo xam nga ci dara rek. da nga ciy taxaw ku ñëwul xamul dara nga yee ko ci tuuti. daal di passé. tool yi nag moom duñu ko bàyyi ndax ñun moom lañ xam ndax nous sommes des ñaay tool yi moom xaw na metti moom. non tool yi métti na mais. dañuy gëm ni mais. métti na mais lépp problème mu état daal moo xaw a daanu. côté vente bi côté njaay mi. parce que fi ñu toll nii xoolal. imagine tey saako suppame. 3000 francs. saako suppame boo xam ne bu ñu la ko yenoon yow doo jóg. 3000 francs te borom roose ko 3 mois 4 di fajaru yow nga jëndee ko 3000 francs sa waaye kooku lu muy am na ñoo xam ne si tey da ngay jël surga ngeen nekk li liggéey boo paree yow mi nga xam ne da nga koy ñeewante da nga koy may li nga séddoo may jëlal parce que da lay wóor ni yow kii amul dara. boo imaginer 3 mois yi li mu daj nga fekk ko tool yi fekk ko li muy daj. yow boo dee nit dëgg-dëgg war ngaa xam ne kii métti na ci ko teen te day añ di reer di ndekki. dafa métti daal loolu boobu nag moom maa ngi bëgg ñu gën cee la parce que mbay mi mi ngi dox mais njaay mi moo doxul. njaay mi moo doxul dëgg la. waaw kon nañ fa valoriser. maanaam consommation locale bi. ok waaw li ñuy defee fii si réew mi. maanaam li ñuy defee fii tamit. waaw ndax dem nga Europe gis nga seen mbay yi. foofu noonu te dañ koy test fu ñu ko bëgg a yóbbu. xam nga ñun suñ problème mooy. lu bari. ñun dañoo bëgg la consommer li ñu bay. nañuy jéem a consommer li ñu bay di ko lekk. di ko dundee di ko mën a denc. surtout ma denc bi. imaginez fii tey Mboro li fiy ñor. waaw mooy chambre froide yi. chambre dama ne li fiy ñor laa wax de. li fiy ñor bu fekkoon mën nañ ko denc. nawet doo wuti dara. léegi day yàqu da ngay. billaahi nawet xoolal nawet da ngay toog fii pour suppame. suppame doo ko gis. ay nawet carotte joxute affaire yooyu fi mu toll doo ko gis nawet ci kanam tuuti mais fi mu toll nii tey boo taxawee talibé. bu la oto yi rombee boo taalee ñu sànni la sio may la sio gratuite léegi nag loolu la ñu waroon di respecté ba nawet bu ñëwee kenn du manqué lenn. nun nag loolu mooy suñ problème parce que fi ñu toll nii macha allah. dëkk bi affaire yaa ngi dox. mais darul am pré bi nag mooy ñàkk xam nañ ni lu fi taxawaalu rek. lu fi taxawaalu yàqu. yow li ngay yor fexeel mu génn say loxo parce que bu génn say loxo rek yàqu nga. mën nga am chance nag daj ci mu xaw a yokk tuuti nga am ci mais. lu jafe la loolu daal moom moo xaw a paralyser Afrique ba tax na tey fi mu toll nii boo demee Europe chambre froide yi dañuy dajale loo xam ne si après. loolu bu jeexee ci la ñuy conservation mais ñun nag loolu lañ manqué quoi. loolu lañ manqué kon nag ñu fexee jàppale baykat yi. comme moom mi ngi jógee bitim réew ñëw delluwaat cosaan si mbay mi mu xam. kon état bi war nañu gën a jàppale. ndaw yu bëgg a dem tamit ñu xam ni tamit dem moom yàlla moo koy tudd saa bu jotee rek day yomb. tamit booy dem ma digal la nga dem si condition yoo xam ni. maanaam du loo am benn coono doo ko si teg. tamit ngay dem fi ngay dugal sa alal nga fexe ba dugal ko foo xam fu leer lay doon bëgg a dem ba jox koo xam ne da lay sànq tamit mën naa am. Europe la fa nekk tamit ma nga fa ba tey ku nekk sa wërsëg bu jeexul foofu tamit doo fa mus a jógee tamit sa wërsëg bu nekkee foofu tamit di nga ko jëli indiwaat ko sa réew. noonu la demee kon tàggatoo yi incha allah. waaw ñu ngi tàggatoo di sant yàlla julli ci yonent bi. bon bi nga ñëwee fii yow. waxtaan ak man ma ci am fierté parce que man xëy na ñu bari sax soxlawuñu woon ma def ko mais damaa jël intention comme yéen nag. suñu télé la ñun. dañ ciy taxaw. waaw dëgg la dañ ciy taxaw def ci li ci war te et puis maanaam télé bi. télé bu ñuy fierté la. dinañ ci def suñu alal dinañ ci jàpp ci kattanu yàlla. incha allah may gërëm nag suma famille. waaw. ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi. may gërëm suma famille sumay doom baay. di gërëm sumay rak sumay frère. waaw di gërëm sumay frère bu baax. di gërëm sumay mag di gërëm suma yaay. di gërëm suma papa. di ko ñaanal fi mu nekk tamit yàlla na ko yàlla yërëm te yeexañu. ndaxte man mii di waxe yow nii def na ci man loo xam ne si tey. mënu ma ko wax ci télé. waaw dëgg la. ma koy ñaanal bu baax rek ñaan dong laa mën ci moom. xëy na yu bari fekk ko fi. mais yu ñaan gu bari dina ko fekk ci kattanu yàlla di ñaanal suma yaay bu baax di ñaanal sumay frère di ñaanal sumay soxna sumay rakk sumay doom di ñaanal ñëpp daal ñaanal waa koñ bi tam vraiment da ngay dem la nga fi bàyyi woon moom doo nga fi ne ndax da ngay dem bàyyi fi gàlle bàyyi fi kër bàyyi fi xale yi ñu gérer la ko ñoom ñëpp
ma leen di nuyu ñoom ñëpp en passage waa koñ bi di leen ziar bu baax. macha allah kon l'émission tire à sa fin. émission retour des migrants fii si Big Deal in the House ki leen koy présenté di seen Ablaye Yakhine kon nag comme incha allahu rabi daal ku ñu soxla rek numéro yi boo ci woowee dinañ la fekk si fa nga ne def ak yow émission bu mucc ayib tey sunu gan gi muy gan seen Djiby Mbaye mu nekk sa Espagne waaye tey kontaan nañ si dalal gi ñu ko dalal si émission bi ba beneen àjjuma ngeen amaat beneen migrant jërë ngeen jëf.